lu yàgg dëgg la moo tax ñu taamu la xarañ gi yàgg na lii di doole xel la depuis bi ngeen ni xale li yàlla buur boole yi waaw seeni mbir dàqale leen mu dugg di xale yi lu tollu ci ñetti at yi ngeen bokk benn xalaat moo dugg dul rëyul danga newul ku mu jaaxal moom nga tiit xale tey ba jaay bi jaaxal na ma Modou Lo su bëree daan parcelle neex ee ñu bëggee di gën a dolliwaat seen bopp ay garaat ñu dem fan dem parcelle seeti Modou Lo jom ja daa bëri dem fan dem parcelle seeti xarañ Lo mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew di rafetlu ñëw bi tey bi nga xam ne waa KMB ñuy xarañ moo ñu boole ñoo jël initiative bi tey ñëw seet si ma fii ci immeuble xarañ Lo exilo ko si ma nekkee ci Parcelles Assainies ku xam xarañ moo ñu boole xam ne ay nit lañ yoo xam ne dañoo bëgg Modou Lo ba mu jeex tàkk di ci def seen alal di ci def seen doole di ci def seen xam-xam kii ko jiite muy Pape Dieng ak présidente ak ñi ci ginnaaw ñëpp ay nekk nit yu responsable yoo xam ne dafa naan du fans rek moo leen boole li leen boole aussi c'est la professionnalisme ndax ku ci nekk am na waar boo xam ne am nga maqaama boo xam ne yaa ngi ko am ci sa liggéey mais dañuy bàyyi seen liggéey yëpp di doxal association bi de manière très très professionnelle ba képp ku leen gis nawloo leen ba tax na tey jii bi ñu ñëwee ne dañ may seet si ma def mu nekk initiative bu rafet fii nag macha allah exilo costume ñëpp xam nañ ne confection de vêtements la macha allah ñuy def loo xam ne mu ngi lu bees la biir Sénégal loo xam ne ay prêt-à-porter tout ce que loo doon wuti extérieur tey am na fii muy côté vêtements di côté dàll di côté sac di côté chaussette ay design yoo xam ne exilo costume ñoo koy créer ba pare mu nekk esthétiquement quelque chose de variable macha allah tey nag ma rafetlu teewaay bi ñu nekk ay nit yoo xam ne vraiment awma seen fay ndax ku nekk da nga bàyyi yitte ñëw fekk si ma fii ba pare di ma jàppale nag ci liggéey bi bu baax a baax ndax mënoon nañ bëgg Modou Lo rek daan ne bëgg fans bu làmb jotee ñu topp ko mais dañuy topp Modou Lo bay topp ay gannaawam tamit bay topp li nga xam ne moom moo ko jëmale kanam ay projet am te lii ci projet Modou Lo yi la bokk donc dama leen di sant di leen gërëm di leen wax ne affaire bi day soog a commencé mais du yem fii parce que dañuy jàppalante dañuy ñaan yàlla exilo costume dem ba créer ay entreprises yoo xam ne tous membres KMB bu nekk ci KMB mën a liggéey ci biir exilo costume incha allah. Talaan uy ma toog yóbbu ma uy ma Talaan dama ne. xale baa ngi nii. xoolal mun a waaxu bu ne xam fekk jëm ko gën a wóor. cell boo gis muy gum borom la. Talaan xale baa ngi nii moo su xool ciseau mu ne ko damul pousse bi yàqul wëñ bi xam ne ko saak ñun ku ñuy ñawal ndey tuute ñuy ñawal.